أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di topp seen bii di Siweul TV siweul.net noo ngi leen nuyu di leen siyaare di ñaan suñu borom weeru koor wi nga xam ne dugg nañ ko mu defal ñu mën koo taxawee ci gën jaar rafet aw taxawin te yombalal ñu ak jaamu yàlla te tënkal ñu suñu bakkan te nangul ñu ko ñu fas yéene ñëw ak yéen ci naafile yi nga xamee ne naafile yu am solo la te Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu bind ko ci téereem bii de Qurratul Ayni ñu fas yéene ñëw it ci guddi gu njëkk gi sëriñ bi day wax ne képp koo xam ne julli na ci fukki rakka bu ci nekk mu jàng ci fatiha benn yoon ni ñu ko xamee waaye inna anzalnahu fii laylatil xadri mu jàng ko ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna mu jàng ko ñaari yoon suratul ixlaas yi mu jàng ko ñaari yoon ñu baamuwaat ko sëriñ bi nee na bëgg nañ ci guddi gu njëkk ci weeru koor ku ci naafila mu naafila fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnahu fii laylatil xadri ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon ba tey mi ngi wax ne képp koo xamee ne def na naafila gii suñu borom dana xaraamal aw yaramam ci sawara te jëpp aaju joo xam ne am na ko ñaan ko yàlla dina ko nangu ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yombal ñu jaam yàlla te nangul ñu lépp loo xam ne ñu ngi ko ci taxaw ci aw yiw ci guddi gi ak ci bëccëg gi dina jox dig daje ba suba insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين